histoire bi moom la ñu tudde fàttaliku yoonu géej gi bul fàtte abonné wu ci chaîne bi itam. guddik fukki fan di 10 août 1895 ca Mbàkke Baari soxna Faat Ja moo nettali lii nee na guddi gi nga xamee ne ci la ko tedd ki Cheikhul Khadim war a dem ci tukkib géej gi nee na dañoo reer ba noppi sëriñ bi daal di génnee baraaday xudar yu bari xëy na loolu xeeti baraada lay doon ak i kaas ak attaaya ya ak suukar su bari soxna Faat Ja nee na sëriñ bi defal leen teraanga yu baree bari ci guddi googa waxtaane nit ñu baax ñi fi jiitu woon ba guddi gi sori lool mu jug ndànk daal di génn ca mbaar ma dox wuti buntu kër ga boot ay loxoom daal di génn soxna si nee na diir bu gàtt ma seen ñu yenu gaal ya di yóbbu ca ginnaaw jàkka ja booba Serigne Touba Cheikhul Khadim ma nga taxaw ca penku jàkka ja nes tuut ñu yeewi fas wa wommat ko fas wa laltaaya sooy wala lu ko niru ci misaalum boppam moo nekk ca kaw dégal ya mooy fi ngay teg sa tànk booy yéeg yépp a ngi weex tàll mel ni xaalis wala nikkal nag xeetu weñ la ba fas wa ñëwee mu daal di war ñu daal di wax ne sëriñ bi nee na yéen ñëpp ngeen ñëw ñu ànd ndaw daal di ñëw ci jàkka ji ndeysaan bi ñu ñëwee nag sëriñ bi ne leen li ma tax di dem laa bëgg ngeen bañ cee am benn njàqare ndax li ma tax a dem liggéey la boo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala képp ku am bopp teg na ko ci sa bopp boo ko manee ak boo ko mënul waaye mbooleem ñi mu ko mos a yan ñëpp kenn mësu ko ca yëkkati ba mu dikk ci samay wóom mu ne leen man nag danaa ni ko jànji mooy yëkkati bu gaaw yanu ba ñëpp di ko séen mu ne leen bisub tay bii folli buur bu àdduna sépp toppoon yaakaar ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakka fal koo xam ne maamam mësta yónni kenn ba àdduna sépp topp ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakka mu wax leen ne leen kon ak wilaaya taxumaa dem li ma tax di dem mooy taxoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ni ahlu badrin radiyallahu anhum jaxasoog suñu borom subhanahu wa taala ba dootuñu mën a tàqalikoo jaxasoog ahlu badrin ba dootuñu mën a tàqalikoo ne leen loolu képp lay wut wax na leen itam ne leen sama tukki bi dinaa ci teqale dëgg ak fen ñaanal leen ne leen dénk naa leen yàlla subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem ba muy dem itam mboolem taalibe yi ak njaboot gi maam Cerno la leen dénkoon ba mu demee itam gisuñu ko dégguñu ko ab diir am nañu ak jaaxle lool ka njëkk a jóge Gabon dikk fii mooy Namsakir daa ñëw ni maam Cerno gis naa koo xam ni yaakaar naa ne mooy ki ngeen di laajte daal di wax maam Cerno ne ko Gabon laa ko gis mu nekk ci ay tool yi jinjeer di mbind mu mel ni alxuraan te du alxuraan ndax mbind ma daa def ay yoon maam Cerno ne ko kon moom nga gis ñu sàkkuwaat ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi ngir dooleel ko dig daje beneen yoon ci beneen histoire incha allah jërë ngeen jëf